alquran gis nga képp koo xam ne dafa feebar te xamul lu ko dal bu demee hôpital ñu ne ko gis ñu dara sëriñ bu ne mu dem ja taxul mu gis tane xamul lan moo koy dal feebar bu ko mën a dal na bind aay bi lu muy bind kon ki nga xam ne dafa feebar boo xam ne si ne xamul lan moo ko dal na bind li tunzira xawman ma unzira abaahum fahum xaafiluun na ko bind da koy bind 100 yoon 30 fois ñaari fois yi la ci bind benn bi da koy def ndomba wala téere mooy xool bu ko soob mu takk ko beneen fooy bi mu xooj ko di ci naan di ci sangu wallahi lazim feebar bu nekkoon ci yaramam muy feebar bu ko nit def bu ko liggéey jàpp wala ñu kort ko wala ñu njabar ko wala muy feebar boo xam si ne feebaru naturel la boo xam si ne xamut lan moo ko dal lii bu ko defee mu tane insha allahu taala kuy gaaw a mer sourate Yaasin mi ngi wax ak yow koo xam ne ñaari bañ ñett nga mer dafay am jigéen goo xam ne borom këram day gaaw a mer wala góor goo xam ne soxnaam day gaaw a mer kooku digal ko mu bind inna ja'alna fi ahnaqihim aqlala fa hiya ilal asqani fa hum muqma'un mu bind ko 111 lu ñetti 1 moom da koy sangoo mi ngi koy boole xasum xay sangoo ko juróom-ñaari fan gis nga si Cheikh kuy gaaw a mer di gaaw a énergie di gaaw a xat ñaari ban ñett mu xat mer fay jëli bagaasam bu dee góor ñaari ban ñett mu sànni la caabi ji ne la doyal naa ak lu ko mën a def loo muy rab muy jinne muy lu mën a doon bu defee lii mu saafara ci kàttanu yàlla li tunzira xawman ma unzira abaahum fa hum xaafiluun loolu lay bind ko 111 fois loolu lay bind képp koo xam ne danga am ay noon yu lay fexeel waaw bee mooy déedéet bi ma joxalee tunzira xawman maa unzira aabaahum fa hum xaafiluun mooy ki feebar ki bu dee ki nga xam ne si ne mooy li ma mujj wax léegi ki nga xam ne dafay gaaw a mer moom mooy bind aaya bi ci topp inna ja'alna fi ahnaqihim aqlala fa hiya ilal asqani fa hum muqma'un moo bind 111 fois boole ko xasun xay sango boobu ku gaaw a mer bee ma njëkk a wax ngir feebar boo xamul la ngir ñu bañ a jaawale koo xam ne bëggul këram sàcc teg fa tànk lii boo ko defee sa kër sàcc du fa mas a teg tànk sa place sàcc du fa teg tànk xanaa sàcc bu rep mën na faa teg tànk waaye du buuse de wallaay day taxaw xaar la ba nga ñëw boo ñëwee mu doog dem ndax bu dee man boo ko fekk bu ko mbuqee ba bàyyi ko dootu ko doole kon képp koo xam ne def nga lii sàcc bu ñëwee sa place wala sa kër day taxaw xaar la par force day xaar bu la neexee nga boole ko yetu gumba boo amee yetu gumba nga dagg ci boole ko def ci biteel suul ko ci place bi sàcc bi day wër di làmbatu du mën a génn looy bind day bind wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynahum fa hum laa yubsiruun gis nga loolu beneen secret ngi ci Yaasin maanaam ay secret ay dafay jaxasoo secret gis nga li yow suñu Cheikh Dieng boo ko bindoo tey jii wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynahum fa hum laa yubsiruun wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynahum fa hum laa yubsiruun nga bind ko ma xool lim bi kon boo ko bindee wa ja'alna min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aqsaynahum fa hum laa yubsiruun yaa ko bind 171 fois téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn nga lem ko def ko ci sa biteel bu ndaw boo dégg ñu naan biteel nag bañ mu gaaw a yàqu rek ndax kayit boo ko defee suuf bu tawee mën naa xottutoo wala mu nëpp wala ñu gas sulli ko waaye bu dee biteel moom du gaaw a yàqu bu la neexee nga teg def ko ci mbuus waaye biteel moo gën nga suul ko ci place bi wala ci kër gi
wala fi ngay bañu sàcc fa sàcc du fa jaar wala sàcc bu doflu ba jaar fa lay taxaw xaar la fa aqsaynahum gi danaa si taxaw émission bi yaakaar naa du jeex tey di ndax li ma Yaasin li si nekk moo bari gis nga fa aqsaynahum sëñ Cheikh boo amee mbokk moo xam ne day jël day sàcc day randal moo xam àndandoo yu bon moo ko yóbbe moo xam moo ko tey moo xam tey sàcc gi moo xam dañ ko cee liggéey ba muy sàcc ndax am na ñoo xam ne kenn du leen jëlal fi nekk nii am na loo xam si ne loolu xalaatuma ko wax ci ab rajo tey jii ab sàcc bu la sàccee boo fekkee tànk ba boo ko tibbee am na loo koy booleel boole kook sànqal xëpp ko fu xorondom di jaar wala ca paxe xorondom yi ni xorondom yu roñe noonu lay roñe waaye loolu baaxul loolu du ma ko génne man lu baax lay joxe kon fa aqsaynahum boo ko bindee déedéet fa aqsaynahum bu dee koo xam ne dafay sàcc muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw kuy sàcc moomut loxoom kuy sàcc wutal am nenu ginaar baax na nenu ginaar baax na wutal nen rek na nekk nen na nekk am nen nga jël sa daa ak sa xalima bind ci nen bi fa aqsaynahum nga bind ci nen bi fa aqsaynahum bu la neexee benn yoon baax na bu la neexee ñett yoon baax na bu la neexee juróom yoon baax na tool nga bind ko ci nen bi léegi bind nga ci nen bi fa aqsaynahum jëlal nen bi jox ko ki nga xam ne moom mooy sàcc mu toj ko ci loxo yi nii raxasoo ko bàyyi noonu ba loolee woo koŋ ca loxo ya mu doog a dem nag doog a raxasu ndox ak saabu wallahi alazim boo doon sànni 1 milliard ci mbeddim du ko jël waaw du ko jël secret bi sama baay moom ma ko jox baay Ibrahima Lo mi may dégg ñii ci kër gi taal rajo di ma dégg naka noonu bii it bokk ci Yaasin waaye ma may la ko rek ndax moo bii ñoo bokk li ñu faj boo amee it saabu bu mas a sange am néew desut saabu bu sange néew ci xale boo xam ne dafay sàcc ñëwal ba ci robinet bi nga ubbi robinet bi wala ba ci paan bi nga jox ko saabu bi muy raxasu nii rek di raxasu nii rek ba saabu ba jeex moom it bàyyi na sàcc ak donte dañ ko ca liggéey kon xam naa dañuy ànd sëriñ Cheikh Niang bu ko defee may ñu def waxtaan yi lu dikkaat jërëjëf Serigne Cheikh Niang sama technicien macha allah di ko jaajëf bu baax a baax stagiaire Matar Ndiaye macha allah Matar Ndiaye daa yëngu de kon yow léegi nga yëngu képp koo xam ne këram dañ koo yàq wala képp koo xam ne dafay xëccoo kër wala muy xëccoo pàkk wala lépp loo mën di xëccoo rek moo xam yàq nañ ko ba noppi moo xam da ngay xëccoo bu dee kër gi dañ koo yàq wala terrain bi dañ koo yàq léeg-léeg mu am nga romb ci dëkk bi ay kër yu ñu yàq mën na la ko jaay lu yomb waaye boo amul gàllaaj bu ko jënd ndax bu ko jëndi dee xam naa ci génn kër goo xam ne si ndeysaan ka fa luye woon gileem moo ñëw waaxu ba tëdd ci kawam gileem mel ni xaaj guddi gileem waaxu ñëw boof ci kawam kër googu ñetti nit dëkk nañ ci faatu loolu ñi koy def xam-xam yu ñuul lañ koy defee yàlla buñ ko xam nga ci loolu koy defee ci yére nit ku faatu moom nit ku faatu wala yére boobu morso bu loo ca am loolu ci la gars yi defee affaire yooyu loolu nag man du sama wàll xaw mu ko yàlla moo ko xam li koy dund laa xam man xaw ma lu bon lu baax laa xam waaw waaye ci yére moo tax nit du faatoo ñuy gaaw ñu bëgg nga gaaw di yére ndax gàllaaj yu bëri yu ñuul yi bon yi nekk ci lañ koy def kon képp koo xam ne kër gi mu dëkk dañ koo yàq moo xam kër gi rab dafay dëkk di ko taal am na kër yoo xam ne dañuy tàkk wala sa place bi di tàkk at mu ne mu tàkk wala marché bi di tàkk at mu nekk loolu dafay am rab ñu naan rab bi ne nga rayal ko nanga bu rey tus bu ko rayal dara defal lii looy bind